doomu Fatou Mata Ndiaye fouta tamp bi xawma ciaba la xawma jabba xawma marché mais Sénégal dama dafa am ñi nga xamantene ke dama xamul ba xam ndax dañu andatul ak seen xel wala mu démé non ak nu situation bi mu ngi démé c'est-à-dire damay gis ay vidéo des gens qui encouragent les xalé bi di def vraiment man sénégalais dafa melni finalement do xam ba xam ndax ay nit lañu wala ay mbam lañu mais yaay wajur bu jigen yow mi koy encourager non yow sañ nga def sa wajur lu raw luy tiaba xawma tiaba def yaay bobu na la leer c'est que politique du sénégal si bopam momo muju salté nañ koy defé en fait légui gaay jaral na len lu nekk quoi politique du sénégal légui jaral na len lu nekk c'est-à-dire c'est à tout prix quoi vraiment ay mbam ngeen quoi yeen ñi nga xamantene que surtout ni encourager xalé bobu lu mu def yaayam ay mbam ngeen bobu japp len ko rek ku sañe wax ni que xalé bi lu mu def Fatou Mata Ndiaye fouta tamp mi di yaayam ku sañe wax ni que lool nonu baxna que dañ ci contane que yow di nga def sa yaay lu raw nonu